Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. ci mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu fi ci ndamu kër Giri Touba rajo conférence bu mag bi nga xam ne dañ ko def fi nga xam ne moo di daara Soxna Sara Ndiaye ñu ànd ak seen mbokkum taalib Mbaye Ndiaye Aku bisa fan. Wala juranya obat koraja. Karinya. Ama. Da. Oke, aku dikuai. Ama. Da. Yes, ama. Yes, ama. Nyari santi Allah kain. Nanya konsisten. Jangan Allah kain. Baik kali kita di gule di. Nyari santi Allah kain. Ini sebab. Masya Allah.
bañ di lay soobu leen ci bañ di lay noon yaa ngi ànd tey songu daara bëgga fay songu daara di leen ay waay mbokki daara ànd leen ana loxo yi ànd leen mbokki daara ànd leen waay bëgg leen waaw bëgg Fallu boole leen kër Sëñ Fallu bëgg Fallu boole leen waxal bëgg Fallu boole leen waaye mbokk yi daal daara nga xam ne mooy daara Soxna Sala Thiaye tey di ñaar fan ak benn ci mois de juin 2025 kon nag conférence am na solo al ustaz moom la ñuy jox mu ubbi jotaay bi jox sëriñ bi mu defal ñu ñaan ci daara ji defal ñu ñaan ci dëkk bi waaye defal ñu ñaan ci tund bi waaye defal ñu ñaan ci Louga bi yëpp defal ñu ñaan ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy waa ahlul Qur'an li ñuy sonn ci alquran yëpp yàlla nangul ñu ko. ñu daal di jox Serigne Samba mu ubbil Serigne bi di waxtaan sa ni bu fekkee liste bi yemb na incha allah ñu indil ñu liste bi ñu daal di dugg ci liggéey bi ndax naaj na te liggéey bi bari na. xale yi nii ngeen yaroo mu leen ci dara jële yal na yàlla def leen ay mag. rahmaani rahiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. bokk nit ñi bokk naa ñu ngi leen di nuyu di jiital ci léew bi kilifa yi nga xamante ne nii moom moo nekk ci biir di sëriñ ji Moussa ñu ngi koy nuyu di ko dalal ci dëkk bi di ko wax ni ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. su ko defee balaa ñuy jàll ci lenn rek di guddal xam naa dañuy jox sëriñ bi mu def ñaan su ko defee ñuy doog a dugg ci liggéey bi ndax mbir moo gis rek buñ ko guddee ak ñaan rek barke ba yàlla dana gën a bari kon nag barab bii moom kenn du si sàkka ni moom barke dañuy dënd di wàcc xanaa bu gën a والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وعباده ومن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ini bagi video-video yang
mbokki taalibe yi sant yàlla bu baax ci bisu tedd bu màgg bi nga xam ne bisu alquran la muy bis boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom bis bu rëy ndax liñ fiy def mu rëy muy yëkkati waxi suñu borom subhanahu wa taala alquran karim kon ñoo ngi sant yàlla ci tawfiix ak ñi ñu tawfiixee ñu mën ko fekkee wax te am déwén ñu ko si Babacar waxe di nuyu waa dëkk bi yëpp ñoo leen di siyaar bu baax a baax njabootu ñu si nekk yëpp ñu kër Mamadou ñëpp ñu leen di leen siyaar bu baax a baax di nuyu sama sàmm bu jaajëfal ci liggéey bi di ñaan ko defee ñu mën a dugg ci liggéey bi ngir ñaan yooyu man ñoo gunge ba ñu yëkkati jënd te yàlla na ko def ayatul kursi yi def Quraysh def Ixlaas Falaq ak Naas tëjee ko salaatu ala nabi ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq liñ ci wut rek muy ngërëm moom subhanahu wa taala ngërëm alquran yàlla bokk ñu ci defal saa su daara ji tollee fii rek ñu taxawal bis bi di nattu xale yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci daara ji doon jàng xool seenum jàng nu mu mel jaar na yoon wala jaar yoon su ko defee ñu daal di door liggéey bi mën a commencé ñu ñaan yàlla comme ni ko sëñ bi waxee rek ñu dugg ci bismillah rahmaan rahim génn ci alhamdulilah rabbil alamin su ko defee ñu jox ki ñuy wax Ahmad Sakhir Baaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم ولا
xamoo ngay wut yaa sa yaay ko mag yaa sa yaay ko mag bu ko defee lay sow
leen ko loxo Wala
Bismillahirrahmanirrahim.
asamaam yéen ñaar ku raw yaa sa yaay yow yaa sa papa Amin.